leen ngeen abonné ci chaîne YouTube bi bu ko defee ngeen bës cloche bi di am suñu ay vidéo en exclusivité mbokk yi cinéma bàyyiwuñu dara lépp loo leen di xaar ni information da ngeen koy am ak Banlieue Production publicité pour am visibilité Banlieue Production moo ma ci doy jokkool ak service commercial 77 533 17 31 wala nga woote 78 211 08 94 ak Banlieue Production seen qualité mooy suñu mbég. Banlieue Production ñëw na ànd ak danse bu bees a bees xoolal kaay wane sa talent. salaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi nga xam ne yéen di safoo seetaan Banlieue Production ñu ñëw ak yéen ci émission bi nga xamante ne si nii moom moo neex moom moo riis moom la nit ñi bëgg moom la xale di topp mooy kaay wane sa talent kaay wane sa talent nag nekk émission boo xam ne pour tous les artistes la waykat fecckat tëggkat bongo maan simbkat tey nag ñu ñëw fii nga xamante ne si nii moom mooy Baxdaara Guy Fatou Mayga ñu ñëw seet si fi ndaanaan bi nga xamante ne si nii kenn du ko présenté waa réew mi ndax moom présenté na boppam ci métier mi nga xam ne moom lay yëngu muy Mor Mbaye na nekk koo xam ne partout dans le monde la Mor Mbaye lañ seet si gars yi dama bëgg ngeen ubbi nopp yi tubaarkalla daal dalal seenum xel déglu Mor Mbaye ñu daal di waxtaan ak moom ci kaay wane sa talent mu wax ñu ci lan ak lan lay yëngu li gën a sabab émission bi na nekk simb bi nga xamante ne si moom lay def ku ne xam ne ne aaru simb moom mooy aar ku ne xam ne ne aaru simb moom mooy suñu cosaan moom la ñu moom mooy suñu culture Mor Mbaye di ci yëngu nekk koo xamante ne xale yi ñoo ne ma demal nga seeti ji ko demal nga seeti ji Mor Mbaye kon dañoo ñëw seet si Mor Mbaye ngir waxtaan ak moom bu leen ko ratee kaay wane sa talent ak waa Banlieue Production Mor Mbaye maa ngi lay nuyu. waaw Mbaye Ndiaye maa ngi lay fay di la nuyu di la ziar di la tatagal di nuyu waa Sénégal yëpp di sant samay ñaaru waajur di sant ñëpp Sénégal monde entier maa ngi bëgg ñëpp waaw di kontaan si li nga def nii barki Serigne Bamba li nga def nii tuuti na si yow mais rëy na si man trop waaw maa ngi siy kontaan bu baax di kontaan si caméraman bi Modou Gueye waaw kontaan naa billaahi. waaw Mor Mbaye dañuy dugg directement ci waxtaan bi ndax ku ne Mor Mbaye ni simb te ku ne xam na ni simb am na fu mu toll fii ci Sénégal am na fu mu toll ci yeneen i réew ñu bëggoon nga wax ñu Mor Mbaye kan mooy Mor Mbaye quoi kan mooy Mor Mbaye. waaw Mor Mbaye moom benn Baye Fall la rek waaw yaa ma gën a xam Mor Mbaye yu ñëpp la nag benn Baye Fall laa boo xamante ni pour ñëpp laa waaw barki Serigne Touba Mbacke simb nag dafa doon loo xamante ni nii simb dafa nekk loo xamante ni dafa neex waaw xale yi bëgg ko mag ñi bëgg ko. waaw mais simb ñun man leen rek moom xaw a metti si simb mooy maanaam ñun fu ñu simb rek police da ngay ñëw tas quoi. loolu moo ma si gën a metti waaw te fu làmb demee bay am newetaan dem ba fay am kon simb war na faa mun a am kayitam quoi. pour man. mais ñun dañ ñoo xaw a ñàkkal fayda si benn côté dañ ñoo xaw a boycotté simbkat yi. damay dugg foofu noonu parce que bu fekkee ni foo leen làng simb rek même bu fekkee simb bi àgg na sax ba muy àgg xelu nit ñi du dal parce que dañuy xalaat police ñëw mais loolu ci gaynde yi la wala ci nit ñi seetaan si wala ci simb si la. non simb loolu daan nekkoon loo xamante ni gars yi dañ ko ajoon autorisation yi bu yàgg mais dafa jot. waaw ndax autorisation yi jamono yi ñoom Sadio Ndiaye lañ ko ajoon. xam nga ni kon loolu yàgg na. ba yeneen i booy juddu fi dem ba bëgg simb di ko def. te nu ngay gis groupe gaynde yi ngay gis yëpp ku si ne boot nga lu tolloog 50 personnes. waaw groupe simb yi fi nekk yëpp ku si mel ni Cheikh Ndom laa si njëkk a jiital sama grand lion ak ñànka ama coqole ay ñoom Père Madieye bu Mbour. gaynde yi bëri na ay ñoom Baba Ali ay ñoom ama coqole gars yi bëri nañ wër na Serigne Touba te groupe bu si ne boot nga lu tolloog lu mat 50 personnes. te ku si ne si simb la yaakaar. kon ki nga xamante ni si simb la yaakaar di si joxe dépasse di si joxe ndékki ak yu demee noonu di si dundal ñeneen ñi si ginnaawam nga bëgg ko xañ kon yow yaa ko lor. waaw wër na Serigne Touba Mbacke. dëgg la. waaw noonu la demee nag. noonu la demee mani kon yéen ñi nga xam ne yéen a aj autorisation simb yi jot na pour ngeen ajji ko ndaxte nag nit la mu nekk di ci dund la mu nekk di ci yaakaar la mu nekk di ci teral ay waajuram ak ay njabootam kooku boo ko xañee yow yaa ko lor defe naa ne leer na ci seen bopp te yéen ñëpp di ngeen ci jot gars yi foog ngeen waxtaanaat ci loolu pour simb am liberté waaye Mor Mbaye damay faral des fois di dégg simb amee léegi jamono ji ñu toll nii dañuy wax ni simb cër bi ko nit ñi war a jox sax joxatuñ ko fi ko nit ñi war a tegatuñ ko fa am na ci ñu bëree bëri boo leen ne kaa dem seetaan simb dañuy wax ne simb dafay bëri violence simb dafay bëri ay boy yoo xam ne ay boy saltelman lañ. mais affaire ay saltelman ak yooyu moom fii lañ ko fekk si àdduna fii lañ koy bàyyi. fépp ay nit di daje sunu borom rek moo ñu suturaal muy xumbal di tuur di tànn béer di ngénte fépp ay nit di daje rek bukan mun na faa am. mais simb fu mu toll nii loolu amatul si simb. loolu amatul si simb léegi ndax léegi simb gars yi dañuy sangu ba 7-8 ñëw taxaw seetaan mu jeex ku nekk ñibbi
waaw te simb léegi dafa gën a développé ndax bu njëkk ba jamonoy ñoom Père Sadio Ndiaye ak ñoom jamonoy Pam Ngom simb billet fukki dërëm la woon. si fukki dërëm ak 100 francs. mais jamono jii nii simb dem na ba billet 1000 francs billet téeméer instant bii Médina ñi fa nekk caat mi nekk Médina di fa simb day jaay billet 1000 francs. ñànk day simb di jaay billet 1000 francs Cheikh Ndom day simb di jaay billet 1000 francs ay ñoom Ama Cokole ñëpp kon simb développé na mais dañoo xañ suñu àq ak ñun suñu yelleef. ok waaw dañoo bëgg nag président Ousmane Sonko ak Diomaye ñu wàccal ñu suñuy autorisation ñuy simb comme ñëpp parce que lamb moo ëpp violence téeméeri junni yoon te lamb valable na kon la moo tax simb valableul boo simbee ñu ñëw police ñëw tas ko dañuy simb ñi ngi simb nag muy yegg mais simb yi ñuy simb muy yegg yëpp du ñu neex parce que kenn fitam du toog ndax mun nga làng def say fere def sa lépp police ñëw tas ko te boobaa doo am leen looy wax xam nga li ma la wax. léegi nag ñun loolu mooy li nga xamante ne moo ñu gën a ñor nañu gars yi wàccal suñuy autorisation waaw. waaye bu njëkkaan dañ daan gis Mor Mbaye simb seeg yi dañ daan génn vers 16h 17h grand léo bi génn 18h maximum après timis simb day daal di jeex mais léegi simb dafa mel ni xew da ngay dem simb mu commencé ay 23h jeex 2h du matin yooyu. waaw loolu ak gaynde yu koy simb rek loolu dafa am ñu koy simb rek mais ñun ba tey fi ñuy ñànka simbam lu mu guddi 21h30 day tas. waaw te léegi boo simbee simb ngoon boo génnee gaynde bu ñu génnee 5h sax nit ñi duñ ñëw heure boobu waaw nit ñi te kuy simb nag da ngaa ñaan yàlla simb pare am loo yóbbu sa kër. dëgg la léegi nit ñi ñoom buñ jullee timis ba pare la nit ñi di doog a ñëw te simb ku ne xam ne da ngay duy sa géew ba mu fees nga ñëw bégal ñi nga xamante ni ñoo jënd seen ticket. dëgg la xam li ma la wax. loolu kase moo waral loolu te léegi simb amatul xuloo amatul xeex. waaw simb dafa doon loo xamante ni gars yi dañoo war a geesu ñun. parce que yàlla yi ñuy wax si simb yëpp amul simbkat yi ay bandi lañ simbkat yi ay sàcc lañ simbkat yi dañuy tux yamba simbkat yi dañuy gens lu nekk la ñuy waxal te loolu ñuy waxal yëpp amul dara amu si parce que alxuraanu karim newetaal daal fu mu demee ba nga xamante ni laala dañoo am seen këyit ñoom di dóor ay policier di ñëw di leen sécurité kon ñun fu ñu simbee ñun police war naa mën a ñëw taxaw suñu ginnaaw sécurité ñu kon simb weesu na fii bu yàgg. te gaynde yi jaruñoo xeeb ndax ñun lu mu bon groupe yi nekk Sénégal yëpp li fi nekk yëpp waa Ndar ak waa Mbuur ak groupe yi nekk Sénégal yëpp laa la wax barki alxuraanu karim mën nañoo dugal si keesu état dara. ñun suñu simbkat yi soxlawuñ kii ku ñu jox xaalis soxlawuñ ku ñu fal poste soxlawuñ dara ñun xam lañ bëgg nañ ñu wàcceel suñuy autorisation ñuy simb. ok isa yaa ngi dégg. ñun loolu ñun simbkat yi loolu te instant boobu ñun instant bii nii ñun ñu ngi si loolu. parce que am nañ fédération am nañ station. am nañ suñu récépissé groupe am lépp. instant bi ñu ngi siy dox fan yee ñu ngi doon def Blaise Senghor ñu ngi fa doon def suñu spectacle. ba léegi loolu première phase bi la mais deuxième phase bi day ñëw. ba tey bàyyiwuñ ñun daal ñun loolu moo ñu ñor. incha allah waaw ñu wàccal ñu suñuy autorisation simb bu ko defee simb day weesu fii ndax autorisation simb tey bu amee tey booy simb nga dem préfecture dem police ñu defal la sa këyit tamponné la ko nga yor sa këyit léegi fu la neex da ngay dem da ngay simb fu la neex da ngay simb te police bu boobaa da lay sécurité xam nga li ma la ñun nag loolu mooy suñu problème quoi ñun simbkat yi macha allah defe naa ne leer na te ku xool waxam xam ni li muy wax ci xolam lay jógee li muy wax loo xamante ni lu mu yëg la ndax nag doomu aadama bu ci nekk la ngay yëngu moom mooy sa teraanga kon gars yi nañ leen bàyyiwaat xel simbkat yi te xam ne simb suñu culture la ñun ñoo ko moom abbaane wuñ ko jégaane wuñ ko sàcc wuñ ko te suñu doomu réew dañ ko bëgg te ndaw nag bu nekkee ci dëkk am lu mu bëgg sàccul fenul tuxul naanul genzul deful benn violence am di liggéey li ñu war mooy jàppale ko nañ leen jàppale simbkat yi loolu mooy yoon waaye nag dañuy dem ci beneen phrase mooy Mor Mbaye bëgg naa xam lan ak lan moom moo composé simb ba tax ku seetaan simb di gis aar. non simb li ko composé bari na ndax simb lépp a ngi si biir. waaw simb lépp a ngi si biir barki Serigne Bamba simb amul aar bu ko dàq fii nii Sénégal amul aar bu ko fi dàq simb. leen rek moo ko xaw a soofal mooy nit ñu beddee teg ñu nële waaw loolu rek moo xaw a soofal simb. man maa insisté na ci bedd bi de gars yi yàlla dañoo beddi insisté na foofu dañoo beddi te meeting bu amee dañuy woo gaynde dëgg la ay am na spectacle yoo xam ay politiciens dañ koy def dañuy woo gaynde yi dëgg la kon ku lay woo nag si yëfam boo amee sa yëf boo ko si woowee war na laa mën a jàppale. dëgg la bu nekkul baadoo la bu nekkul baadoo la ñun li ñu wax rek la ñuy waxaat soxla wuñ poste bëgguñu xaalis ku ñuy jox xaalis soxla wuñ dara ñun lépp mën nañ ko defal suñu bopp mais nañ ñu wàccal suñuy autorisation. dañ koy wàcc waaw parce que simb dafa neex simb lépp a ngi si biir mais dañu ko bëgg a xañ te simb ku ñu ko bëgg a xañ xanaa nga jël suñu bakkan mais duñ ko bàyyi. si parce que alxuraanu karim duñ ko bàyyi.
waaw loolu suñu yëf la nekkul loo xam dañ koy ñaan loolu suñu yëf la ñu war ko ne foqet téye ñun ñoo moom loolu simb ñun ñoo ko moom te dañoo war a wàccal suñuy autorisation ñaanuñu ko kenn nag yalwaanuñu ko kenn luñ moom la ñu war ñu koo jox. dafa naa ne waxal na bépp gaynde bu nekk Sénégal bépp gaynde bu nekk sax àdduna ndax lii mu wax ne moom moo nekk ci xolu gaynde yeeg xelu gaynde yëpp te moom existé na ci parce que sama 3 questions yëpp boo leen seetloo foofu la dugg ak man gars yi da ngeen bàyyi simb moom moo am liberté quoi ñu simb bu xale dem seetaan ni mu neex waaw Mor Mbaye damay ñëw nag ci beneen parce que yàgg naa laa seetaan ci sa simb man dama lay topp yow damay naw dagg tikkee di seetaan ngir Mor Mbaye kase waaye dama gis Mor Mbaye ful bi Mor Mbaye ni ko nit ñi bëggee ni ko nit ñi toppee loolu na bëgg naa xam ban secret la bayra bu naturel la wala dafa am dangaa dem ci gars yi xam nga yaa ma gën a xam ñoom maaman yeeg yooyu noonu ñu am lu la jox nga takk ko wala nga naan ko waaw dafa leer Mbaye Ndiaye man musuma takk bayre ba ma juddoo ba tey di simb musuma takk bayre billaay walaay sama doom yaay la war na Serigne Touba man ba ma dalee sim ba tey musuma takk bayre dinaa takk nag lu may musal ndax bët ak làmmiñ ñoo mun a kar nit dëgg la mais barki alxuraanu karim musuma takk bayre man musuma takk bayre li am nag yàlla moo ko dogal si man ku ma dem ñu bëgg ma ñëpp a ma xam man xaw ma nag dara am na ñu ma gën a aay téeméeru junni yoon ñu fi ne waaw noonu la demee nag waa mais Mor Mbaye xam nga loo gis ci àddina dafa am lu koy lal comme que nag nee nga mosoo takk bayre kon defe naa ne loolu mbir yàlla sunu borom te yàlla moom lu mu namm ci jaam war na loolu ma war a am waaye sa diggante yow ak gaynde yi nga xam ne yéenay simmandoo parce que xam nga foo gis ku ni waaw day am ku ni déet nga nekk ci géew ñu dëpp naan Mor Mbaye te am ñeneen ñu nekk sa ginnaaw ñoom li ñu leen di tudd bariwul est-ce que doo am ay jafe-jafe sa diggante yow ak ñoom ñu am ñuy siisu am ñuy xuloo yow am ñu waaw non Mbaye Ndiaye loolu moom mënul ñàkk ba si football nawetaan sax ki fa gën a siiw am na ñoo xamante ne bu ñu yoree seen xel bu gàttee mun nañoo siisu si moom ndax luñ koy tudd loolu moom mënul ñàkk am na fépp. waaw mais ñi nga xamante ni ñoom dañuy siisu si loolu wala seen xol di si jeex dañuy sonn rek ndax lu yàlla may nit nga bëgg ne du fi amee boobaa da ngay sonal sa bopp waaw noonu la demee lu waay mën àdduna noonu rek lañ koy jàppee foo nekk jàppal ni lu waay mën am na ku ko dàq téeméeri junni yoon kenn mënul lépp. ok waaw beneen question mooy Mor Mbaye da ngaa nekk ci groupe wala da nga yor sa groupe bopp. non man pour l'instant nii yoruma sama groupe bopp damaa nekk si groupe. ban groupe nga nekk. groupe Cheikh Ndom laa nekk muy Dekkil Cosaan. bu yëmbal waaw. ok waaw mais gaynde yëpp nag aw ma see kenn ay noono wala lu mel noonu ku si mel ni Ama Coxole bu Pikine. xëy na sax am na ay gaynde yoo xamante ni xamuñu ko. yaa ngi dégg ku si mel ni ay niina bu Pikine ñànka Baba Ali. Cheikh Ndom Cheikh Gueye bu Mbour ku si ne ñoom ñëpp ay père Gambien maa ngi koy profité di ko jaale waale magam bi làqu bi génn àdduna waaw ñu ngi ko koy jaale père Gambien père Sadio tamit maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax ndax père Sadio moom ñun buñ geesoo dañ koy gis lépp lu ñu woote rek lépp lu ñu woote si woote réunion wala te am na ay gaynde yu mu fi nekkoon ay gaynde yu mag mais moom lañ nommé grand lion de Sénégal te fu ñu geesoo dañ koy gis man yaakaaruma woon dinaa bokk ak Sadio Ndiaye géew te dem naa ba bokk ak moom géew bokkaat ak moom géew fu ma fekk daf may jox cër bu moom day ñëw ne moom Mor Mbaye ma ne ko waa père Sadio loolu nag nekk si man fierté ma si kontaan di ko gërëm macha allah waaw comme bëgg naa dugg foofu nag ci père Sadio comme que leeral na ko dañuy bàyyi mu jàll mais Mor du ñàkk des fois ngeen àndandoo ak ay nit nekk di liggéey ak ñoom suñu borom jékki-jékki jël ñenn ñi yóbbu ca kaw yóbbu Europe wala ñu dem feneen ak feneen di simbi ji yéen ngeen nekk fi est-ce que ñoom ñu ngi leen di gestu day diggante ak yéen téléphone di leen encouragé ci métier bi waaw loolu bari na man bari na ñi nga xamante ne dama doon ànd ak ñoom ñu nekk Sénégal yàlla def ñu dem ba jiitu dem tukki ku si mel ni Xaadim Lam bu Pikine kooku sama nit la parce que Serigne Touba chaque jour damay déggante ak moom si WhatsApp bi te lu jafe si ku nekk Europe di dégganteeg ay soppeem chaque jour amul jour buñ dul déggante Xaadim Lam Abdou Ndiaye tamit yow Abdou Ndiaye kenn du la ko wax bu nekkoon si groupe Cheikh Ndom naanaan la waaw ba mu nekkee foofu tamit Europe dañ doon déggante chaque jour bañ na ko ba ay ñaari déguisement man maa ko defar waaw yaa ko defar ay déguisement mu dem Europe ok Abdou Ndiaye mais damay dégg gars yi di wax naan comme xale yi nga xam ñoom ñooy simb génération bu mujj bi seen ay déguis baaxul ñoom taar la ñuy simbee quoi defuñu cosaan bi waaw loolu moom instant bi nii aar bi fi mu toll la rek aar bi fi mu toll la rek waaw ndax xale yi tey mujjee dugg si aar am na si ñoo xamante ne nii ñoo ëpp am na ay mag ñoo xamante ne xale yi fi mujjee dugg si aar ñoo leen ëpp fulla téeméeri junni yoon waaw
duñ ko teg ci yoon. waaw am na ñoo xam ne duñ ko teg si yoon am na mag ñoo xamante ne duñ ko teg si yoon te xale yi dañuy ñëw teg ko si yoon. waaw noonu la demee nag. mais est-ce que métier simb métier mu ñuy jàng la. ah waaw fii loo doonul taalibeem doo doon sëriñam. ok fii loo nekkul taalibeem lu ne doo doon sëriñam. léegi lan ngay wax xale yi nga xam ñoom ñoo bëgg simb di def simb lan nga leen di conseiller ci côté boobu. ah ñu moytu rek bu baax ndax simb kat daa weex dunk. lu ne la ñuy waxal lu ne ay sàcc lañ ay bandi lañ xam nga lu ne ama yow mooy loolu. nekk si yoon moom di nga dégg lu ne. nga dégg lu ne waaw noonu la demee nag. nañ geesuwaat rek xool ñoom fi ñu jëm bu baax xam li ñu bëgg. ndax nit boo bëggee dara da ngay def dara bàyyi lu bari. waaw noonu la demee. mais Mor Mbaye ak xale yu jigéen ñi Mor Mbaye ak soo yi nga xam ne ñoom na lay topp foo dem simbi du ñàkk nga des fois nga sim ba pare jaadu ci ruuk ak benn yaa ma gën a xam ne ma bëgg a wax. est-ce que yow bokk nga ci gars yi nga xamante ne buñ simbe ba pare au lieu que dem ñibbi seen wetu jabar mais non non dañuy jàdd ci ruuk ak xale yi. non Mbaye Ndiaye man moom wax dëgg yàlla ku dee ak sa bàmmeel. waaw ndax xam nga jeune boo ko nekkee surtout nga nekk si aaru simb foo jaar xale yi jigéen ñi dañ lay topp. mais man ba ma amul woon soxna xale yi jigéen dañ ma doon topp man dama doon am lu tolloog ay 4 gel laa la wax waaw 4 ay 4 gel dama ko doon am ñoom ñëpp dañuy ñëwandoo simb gisa yaa ngi dégg mais instant bi ba ma demee nag ba nga xamante ni am naa soxna barki alxuraanu karim du ma wax ak jigéen wala jigéen soo may woo sax lu jëm si affaire ay ñàkk fayda dama lay romb dem waaw noonu la demee mais loo gis am na lu ko sabab waaw comme que da nga am jabar dañ lay bàyyi nga jox ñu sa jabar ay qualité yi tax nga dëddu jigéen ñëpp ni moom kese la. waaw non sama jabar daa baax si man. sama jabar waaw daa baax si man. ndeysaan daf may toppatoo ni mu defal lépp. ndeysaan waaw mu bëgg ko torom nag kontaan si moom. ndeysaan waaw noonu la demee nag. loolu sedd na xool looloo tax topp ma kenn moom rek laay topp. moom rek ngay topp. waaw ñun tamit moom rek la ñuy topp kon aawa yaay loolu nag la jigéen ñëpp di sàkku ci kër mooy boo dee sëy ci kër da ngay fexe am sa ngërëmal borom kër am sa ngërëmal goro ak ay njëkke te defe naa ni moom li mu wax ci soxnaam dal na xel waaye Mor Mbaye ba tey dañuy xuus parce que dégg naa ni Mor Mbaye yamul ci simb kase. dëgg la dégg naa ni Mor Mbaye mi ngi ci tëgg bi Mor Mbaye mi ngi ci fecc bi Mor Mbaye mi ngi ci bongo bi Mor Mbaye des fois sax ñu bàyyi la ngay kebetu defe naa ni fii nga toog nii su ma la waxoon Mor Mbaye kebetul di nga kebetu. waaw damay kebetu kay. xoolal xale yi ndax Mor Gueye jëlama xale yi Mor Mbaye ñii man rek la ñuy topp. xale yi ko leen topp. wax leen waay. cum Mor Mbaye rek la ñuy topp. waaw noonu la demee nag. Mor Mbaye damaa bëgg nga am loo ñu may ci kebetu tuuti rek tuuti nga wax waaw. da ngaa bëgg mais xaaral kon bongo yi génn. bongo yi moom à part la parce que bongo dégg naa da nga am damaa bëgg ñu jox la bongo bi nga bongo mais avant bongo bi xam nga gars yi dañuy wax kii ni ñu koy waxee. waa xoolal may sa dégg ne nga cee ngay seega borom waxi bañ ku mën a muñ ku muus askor daram rëccul yaa juddoo fi nga juddoo màgge ni nga màgge jafe ni nga jafe xoolal ana Mbaye Ndiaye borom Banlieue TV tay maa lay wayal production Banlieue ana Mbaye Ndiaye doomi garmi la wax leen doomi garmi la waaw ana ñi ko bëgg ana ñi ko bëgg sigil ne ma jàkk ma wax la ñaari baat sax sooga dem te ñëw am nga jom am nga ngor bëri fayda kenn ya bëggu la xoolal sama doomu yaay nañ ko dagg foofu waaw loolu neex na defe naa ne kaay wane sa talent Mor Mbaye ba na ci boppam ndax nag tubaarkaal li yomb lii improvisation la gars yi pour ñu def loolu leen bala ñoo def foog ñu répété gars yi pour ñu def loolu leen foog ñu dem ci salle yi wala ñu dem tëju liggéey répété pour mën a def mais moom fii mu toog laa ko def loo mu daal di def defe naa ne nag Mor Mbaye wax naa la ko sànq man ni yamoo rek ci simb da ngay bongo da ngay tëgg da ngay way fecc moom man xam naa ki dara léegi damaa bëgg nga abal ma lii ñu bàyyi la bongo bi nga daal di def ci bongo bi ay bàq gars yi ay bàq ngeen dégg ci bongo bi tey ngeen jommi tey ngeen bàyyi àdduna.
macha allah ah mi ngi bëgg a neex de ma ne sama xol baa ngi seddu guy rek man ñii laa bëgg damaa bëgg ambiance ah. dëgg la Mor Mbaye neex na de dañuy delluwaat ci waxtaan bi tuuti rek. waaw balaa ñoo jeexal émission bi ndax nag Mor Mbaye xam nga aar bi. ku ne aar wax coono yi nekk ci aar. ku ne aar wax métier di nekk ci aar mu nekk métier boo xamante ne si boo ci nekkee ñëpp duñu wax waaw. mais daf ci am ñoo xam ne bu ñu waxee waaw keneen ko waxul waaw du la métti muy sa famille muy say dëkk muy say mbokk sa yaay sa papa say mag ak say rakk naka ngay dundee ak ñoom ci métier bi est-ce que nangu nañ ko ban coono ngay dundee ak ñoom. non man moom wax dëgg yàlla moom man sama waa Gale moom man wax dëgg yàlla ñoom ñëpp a mu bëgg waaw li si ta naan ñoom ñëpp a ma bëgg wër na Serigne Touba Mbacke Pathé Mbaye ngi nii kii sama mag la ñoo bokk ndey ak baay soxnaa ma ngi nee Maymuna xalifaa ngi nii ñooy ànd même benn groupe bi la rek waaw kii sama rak la ñoo bokk ndey ak baay sama yaay ngi si biir Wéji Diop ma koy sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla muy yàgg fi loolu te wér ak sama papa Abdoulaye Mbaye waaw man ñooñoo ma dooleel barki Alxuraanu Karim ak sama mag ji nga xam ni man su ma naroon dem Europe man su ma amoon passe Europe barki Alxuraanu Karim ma jël ko jox ko muy Pathé Mbaye waaw Pathé Mbaye est-ce que ñëw ñu gis wër na Serigne Touba Mbacke non moom day ñëw Pathé day jël mooy loolu wër na alxuraani karim sama mag la ñoo bokk ndey ak baay mais amul benn problème laa la wax man moo ma yor ba ma toll nii barki alxuraani karim moo ma yor man ba ma toll nii ma koy ñaanal nag mu gudd fan ak wér amiin barki alxuraanil karim soxnaa ma ngi nee Maymuna waaw wër na Serigne Bamba Mbacke damay bàyyi ma la am lu ma laaj Pathé Mbaye waaw Mor Mbaye defe naa li mu wax ci yow dégg nga ko ah. dëgg la waaw Pathé Mbaye xam nga du ñàkk des fois comme Mor Mbaye dem programme bàyyi la ci koñ bi. ngay génn di dégg yenn détails ci Mor Mbaye yenn wax yooyu nan na lay def. waaw mais yooyu ñun xam nga yooyu ñun yooyu mënuñu def dara. parce que yàlla def na ñun li ñu doon nii nekkul dañoo tëb for ko parce que lii deret la. ay doomu géwél lañ. ndeysaan waaw ay doomu géwél lañ moo tax yooyu duñ jommal. dëgg la yooyu nag mënul ñàkk ci artiste. des fois sax damay dem simb di ko seetaan mais damay dégg yeneen détails. waaw mais damay jàpp ni rek dañoo xamul. waaw dañoo xamul daal. ok waaw nit ki nag boo ko xamul rek rek ngay wax ci moom. dëgg la waaw parce que bon li ñu naan ay bon ak yooyu yëpp c'est que dañoo xamul rek. ndeysaan waaw dañoo xamul rek. lan ngay conseillé sa rakk Mor Mbaye. waaw mu gën a gëm boppam rek parce que bu dee gëm boppam moom def na ko. mu gën a gëm boppam mu gën a xam boppam gën a xam fu muy teg tànkam. parce que ñëpp tëf li nga tooy. dëgg la bu ñu nee Simba Gaynde rek détail day ñëw. dëgg la waaw bu ñu nee Simba Gaynde rek da ngay dégg détail day daal di am. dañ ñaan gaynde yi dañuy taxawaalu mais kii moom yàlla def na sax ba musul moom xanaa mu dem Mbàkke. Baye Fall la waaw xanaa mu dem Mbàkke sax. ndeysaan mais fu mu mënti simbi day ñëw fanaan si. ndeysaan même bi mu amagul woon soxna. loolu lañ defoon si moom fu mu mënti simbi bokkul ak booy yi nga xam ne ay pigeon voyageur lañ. ndeysaan mën nañoo yor seen saak di wër moom wax dëgg yàlla dimbali ñu si loolu. ndeysaan kenn musu fi ko artu Mor moo fi jam nit kenn musu ko fi artu Mor moo doon def lii kenn musu fi artu Mor moo ma yoreel xaalis. ndeysaan waaw dem na simbi gëm na ko gëm-gëm moom xanaa kay di ko ñaanal yàlla rek fi mu ci bëgg a yegg mu yegg fi. amiin loolu daal la ñuy ñaan ci moom. amiin waaw loolu kese la ñuy ñaan. merci Pathé. waaw kontaan nañu maa leen gën a kontaan. kontaan nañu ci communication bu normal bi. kontaan nañu ci conseil yi kontaan nañu aussi ci témoignage bi. ndax loolu la quoi nit boo bokkee ak moom deret. bis bii rek moom la ñëpp di ñaan mooy nit ñëw seet si la ñu wax ci yow ay baat yu rafet. te def naa ni dal na xel. doguma la dama doon dem nii programme. mais bi affaire bi amee rek dama ne non foog ma jaar xool émission bi ba pare. dëgg la waaw parce que tamit di leen ñaanal tamit yéen banlieue. waaw banlieue production. waaw lii innovation la. dañuy ñaan yàlla affaire bi gën a yokku. amiin ñuy ñaan yàlla gars yi nañ abonné si scène bi. parce que scène bi dafa am solo surtout artistes yi. abonné leen dooleel Mbaye Ndiaye. waaw parce que doomu banlieue bi la. dëgg la te lii dafa am solo ci ñun banlieue bi lii suñu yëf la ñun. waaw ndeysaan kenn ëppale wuñ ci. kaay wane sa talent la tudd kaay wane sa talent. waaw kon nag ñëw leen ñu wane suñu talent ñun ñëpp. waaw loolu la Mbaye Ndiaye woote. jeex na merci Pathé defe naa ni loolu leer na waaye Mor defe naa ñi ngi nekk ci njeexantalu émission bi lépp nice na lépp neex na fi mu nekk ni moom wax dëgg yàlla xol yëpp sedd na te li war a leer yëpp leer na macha allah defe naa ni Mor Mbaye nag du ma tëj émission bi te ñëw ma ak yow ci lii ma la bëgg a laaj ndax ne Mor Mbaye kon sunu entourage bi nii nekk na entourage boo xam dafa xaw a métti nekk entourage boo xam dafa xaw a doy waar gars yi bëri ay gas ay suul bëri ay sangu bëri ay yaram yu tooy naka ngay dundee artistes yi nga xam ñoom ñoo nekk ci banlieue bi fii nii. c'est pas le marabout laa sëjë man yàlla laa yaakaar barki alxuraani karim. nga ne la waxaatal loolu. c'est pas le marabout sëjë. waaw loolu doo ko taas yow. barki Serigne Bamba. loolu dañ koy bàyyi ba beneen émission loolu neex na. war na Serigne Touba Mbacke.
fii lu waay di def xanaa moo nit koo xamante ni yàlla da koo yëkkati nga bëgg ko suufeel la ngay sonn ndeysaan wër na yàlla man awma kenn xaar ma yàlla man ñëpp laa bëgg man artistes yi bañu ma si kenn parce que xam la moo tax nit soo mënee doo soxor képp koo gis muy soxor rek kooku mën-mënam des na mais soo mënee man gaynde yi nañ nekk 1000 man loolu yàlla moo ma ko defal gaynde yi nañ nekk 1000 man su ma ñëwee far force di nga ne dinañ ne Mor Mbaye yàlla moo ko def far force la loolu suñu borom moo ko def dëgg la te nekkuma si gaamu comme yi gars yi di nekk di gasak di suul ak di humilier ak ay xama ni dàq la benn affaire ngay dem si ay maaraag loolu am na fi loolu am na ñu koy def mais ñi koy def noonu dañoo xamul rek dañuy sonn rek waaw ndax ku yàlla yëkkati boo ko bëggee suruxal yow boo moytul yow yaay surux barke alxuraanu karim mais est-ce que Mor Mbaye mi ngi génn ci dem ci village di ay simb waaw damay génn man fu ne laay dem waaw fu ne laay dem kon tur Mor Mbaye bi yamul ci Dakar kese Dakar man may dem ay Gambeek fu ne damay dem ay Gambeek fu ne yàlla def na nag génnaguma demaguma Europe ak ay yooyu day ñëw wala Afrique comme génn lii mais Sénégal moom kii yi fi nekk yëpp dëkk yi fi nekk yëpp dem naa fa war nga ko daal waaw boo si dem wal naa ko boo demee Mbacke ne Mor Mbaye ñu ne la xam nañ naa ki dara foofu laa dëkk ak feneen ak yow ñëw nga fa simb seetaan si ma fa sax màggal ñun dañ fay simb laan demee màggal Mbacke ñun tas nañ fu ne ñoo mën aar toj nañ fu ne ñoo bëgg a aar waaw ñoo jox ci gaynde cëram ñoo nawloo artiste quoi macha allah waa Mbacke Bawol waaye nag maa ngi kontaan si ñëpp di bàyyi Mor Mbaye mu daal di def tàggatoo ma jox leen dig daje ak keneen koo xamante ne war nañ ñëw si bëgg a déplacé du ma bàyyi kenn waaw loolu nga war a def de seet si ñëpp Mor Mbaye ñu bàyyi la nga tàggatoo waaw non tàggatoo bi moom du leen lu dul di la sant yow di la gërëm Mbaye Ndiaye xam nga rek man damaa jàngul moo tax quoi. Balier production di la sant Mbaye Ndiaye xam nga waa di wax gars yi nañ abonné si chaîne bi quoi te affaire yi yàlla na dem ba nga dem ba yor sa télé. barke alxuraan ko yam te xam naa ne yow boo yoree sa télé comme nii lay demee rek da ngay invité gars yi waaw lii nag kontaan naa si trop billaay wallaay wa taalaay caméraman bi tamit maa ngi koy sant di ko gërëm Modou Gueye waaw Modou Gueye maa lay sant di la gërëm waaw ndax lii nii rek. keneen ko leen ko defaloon dina yëkkati xaalis bëri jox leen war na Serigne Touba Mbacke noonu la fa mais kontaan naa si nag lii moom kontaan naa si yàlla na jëm kanam yàlla na dem ba doon ay télé international ñëpp di ko seetaan waaw. amiin jaa ngeen jëf maa ngi jaajëfal ñëpp di am contentement bu baax a baax ci ñëpp di wax ni gars yi bu leen ko raté tous les mardis ak vendredi 21h lay daw fii ci Balier production kaay wane sa talent mani yéen ñi may woo téléphone ak yéen ñi may message WhatsApp. émission bi xeebul kenn même boo nekkee xale bu ndaw am 4 ans di def aar boo ñu woowee ñu war la seet si dañ lay seet si mais nag lépp loo gis dafa am fu muy jaar par code lañ koy def ak si ñëpp lay jàll incha allahu rabbi site bi seen site la man Mbaye Ndiaye seen Mbaye Ndiaye la Balier production lay daw Mor Mbaye ñu bàyyi la nga tàggatoo ak bongo beeg ambiance su xale yi ñu daal koy tëjee émission bi ba beneen yoon. macha allah jërë ngeen jëf. Balier production ñëw na ànd ak danse bu bees a bees
xoolal kaay wane sa talent. aw leen ngeen abonné ci chaîne YouTube bi bu ko defee ngeen bës cloche bi di am suñu ay vidéo en exclusivité mbokk yi cinéma bàyyi wuñu dara lépp loo leen di xaar ni information da ngeen koy am ak Banlieue Production publicité pour am visibilité Banlieue Production moo ma si doy jokkool ak service commercial 77 533 17 31 wala nga woote 78 211 08 94 ak Banlieue Production seen qualité mooy suñu mbég.